asalaamaaleykum yaa bu ñu ngi lay nuyu. ñoo ngi leen di fay. baal di fàttali ñu tur beeg sant bi. Ami Ndour. Ami Ndour. gannaaw bañ la jaaree ki nga xam ne nag moom moo di Djiby Diouf ndax mën nga ñëwalaat ci mbir mi naka la demee. mbir mi de moom ku baax la. kenn xamelu ko fi benn problème. lu dul bëgg ñëpp. man daal damaa toog nii rek sama néeg. di defar samay bagage léegi ñi ci kaw ñoo ma oo. ñu ne ma Ami Ndour kaay dimbali ñu ci kii. ma ne ko waa loolu lan la nag mu ne ma Djiby de moom lañu nee na jabar bi moo yendu di ko oo téléphone jëlul léegi parce que moom dafa tàggoo woon ne day dem dëkk ba léegi bu mu jëlee caabi bi mu jox leen ko léegi moom ñu yaakaar ne dem na léegi bi jabar ji waxee loolu nag ci lañ kooku noonu ki mu oowoon téléphone mu jógee fu muy liggéeyee ñëw ubbi buntu bi fekk ko mu def naka sudul noonu léegi mu ñëw oosi ma ñu ñëw ñun tam ñu ñëw xool amuñu ci benn pexe ñu oo góor ñi léegi bi góor ñi ñëwee daal ñoom itam xam nga fekk ñu fi li ñu gis sottiwul ñuy ootalante ba bokk yi ñëw problème bi daal noonu la ñun ñëpp a ko gisandoo. moom ci ban anam ngeen ko fekk. ndax ban année la am. ban anam ngeen ko fekk naka ngeen ko fekkee mu tëdd. niñ ko fekkee daal dañ ko fekk mu tëdd jaaxaan. tëddul tamit ci matelas bi. moom daal xaw ma def ko engagé ci guddi gi mu daanu kenn xamul daal moom daal dafa daanu rek bopp bi nee la jëm tànk yi jubal si nii ci balcon bi nii loolu daal lañ ko fekkee ñun nag xamuñu ndax dafa amoon lu ko métti xamuñu de ndax waaye loxo bi daal fii lañ ko fekk mu teg ko nii ci biir bi waaw benn tànk bi mu tàllal ko benn bi mu bank ko noonu daal lañ ko fekkee. moom amul benn feebar boo xam ne daan na ko jàmbat. dégguma ko nag. mosuma dégg feebaram moom wax dëgg fa yàlla. ndax seqoon nañu jàmm. gis nga sama doom yi ci ñoom rek lañ doon ne ñoo ngi nii. ki ci gën a ndaw nii ci suba. daf maa wax ne yaay gaañuwul de nañ ko bàyyi noonu rek. buñ ko yóbbu fenn. affaire bi daal lii la. moom yan heure ngeen ko fekk biir néegam. ay 6 heures yooyu parce que 5 heures passé woon na. waaw 5 heures passé na. ñun nag xamuñu affaire bi ban heure la moom wax dëgg fa yàlla. waaw xamuñu ko moom. ñun daal dañoo ubbi rek fekk ko mu def naka su dul noonu. ñu commencé di oote. ba famille bi yëpp ñëw jot ci moom. loolu daal noonu la demee. kan moo woo sapeur pour mu ñëw. sapeur ki ko woo pour mu ñëw. kooku moom lañ fi faraloon di gën a xam moom li mu fiy bëree ñëw. mbokkam la. ñoom daal ñoo doon def benn. waaw parce que moom chaque jour ñu ngi ko fiy gis ak moom. bi mu amee tamit dañoo ne balaa kenn di jiitu si nañ njëkk a oo ci kooku pour mu ñëw. moom yaakaar naa ñoo bokk benn métier bi ñu doon def. loolu la waaw. waaw tey jii ana yan baatu seede nga ñu mën a jox ci moom ana yan kàddu seede yan jikko nga xamoon ci ki nga xam ne que mooy Djiby baax rek. foo teg mbaaxam daal weesu na fa. déggoo ma naan la sama ñii foofu rek la ñu xam. man mii def maa defoon comme jigéenam. dañ doon kalalante. bu sëpp woon fële ci suñu balcon bi fekk ma may raxas. lu ne la ñuy waxante. di kaf di ree. amu fi benn problème. lu dul dem jàpp. heure bi jot mu romb nii dem julli. ñëw dugg néegam. xale yi sax day fecc ak ñoom. barki démb rek la ñu mujjee wax ne Djiby ak xaritam bi. ñoo fa doon nekk di fecc. jabar ji wàcc xew mu ne ko gis nga xew bi ñun tam de sama ceet man ak yow yàggatul fan yi rek ñu def ko nii de xale yi ñëw di ma ko nettali. waaw loolu la doon foo rek di ko wax nii ak xale yi parce que ceetalagul woon nii de la demee. waaw ki nga xam ne nag mooy soxnaam mu nekk jigéen tey ji mu teel a ñàkk borom kër ana lan nga koy wax pour nga ñàkk ko pour moom mu gën a mën a muñ. moom de xanaa mu muñ rek. te góorgóorlu. xam ne métti na torop waaye comme fii lañ ko fekk moom mënuñu ci dara mu muñ rek gën a góorgóorlu ndax tey njëkkeewu ko te tamit mujjeewu ko waaw xanaa képp ku ciy wax rek ñaanal ko rek xam ne moom itam nit ku baax la amul benn problème amu ko barki démb bu muy waaj dëkk ba bagage yi mu jënd yëpp sama néeg la ko wàccee teg ko foofu ñëw otees yiñ ko indil sama néeg la ma ko ne tegal ma foofu ma ñëw xam nga moom day xëy nii man chaque jour fii laay nekk su ma parewee sama añ ma ne ko Ami kaay ñu añ mu ñëw ñuy waxtaan affaire bi neex torop baax rek laa ko gisal ak yaru kese nag. moom bi sapeur ñëwee jël ko ñu ngi ko wax hôpital lañ ko yóbbu.
ñu ne mu ngi Abass Ndao Abass Ndao. Abass Ndao lañ ko yóbbu. ay mbokkam jot nañ ci koor bi. waaw xam naa war nañ cee jot nag ndax man damaa yore ay seex. te dañu ne yaayu seex du teewe loolu lu bëri. bi ñu xoolee daal nii ba mbokk yëpp ñëw. damaa daal di jël sama xale yi xam nga xale ñemewul. ma jël xale yi ñu dugg sama néeg toog foofu. affaire bi noonu la demee. tey ji la ko ñaan. xanaa rek yàlla yërëm ko. xaari ko àjjana. fu ñuy séentu fu gën a neex ca foofu noonu mu jëm yal na ko fa yàlla suñu borom yeggale. ndax dund na kook waa kër gi yëpp ñi ci koñ bi sax dund na kook ñoom. kon nag yal na ko yàlla jàppale. xaari ko àjjana. woyofal suuf si kawam. foofu gënal ko fii. loolu rek laa gis de moom. xanaa yéen ñi rek di leen di sant yéen itam. gërëm leen. yàlla yéexee ñu ñun ñu fi des. dëgg la kay. bu baax a baax. amiin amiin amiin.